bismillahi rahmaani rahim kon ñëw ci kon nan la ñuy sangee koo xam ne dafa génn àdduna daal mu ne war na itam ñu sang ko bu fekkee judduwaale na bakkan mu ne waaye nag ku judduwaalewul bakkan nag deesu ko sang deesu ko jullee waaye dees na ko sang dees na raxas itam la ko taq ci deret door ko suul mu ne nag ni ñuy sangoo farata rek lañ koy sange waaye bala ñu koo sang nañu raxas yaram wa bala ca taq lépp set wecc loolu nag ni ñu koy defe moo di dañuy wut am ndéem jàmb ko ba mu saf ñu raxase ko bu ñu ko amul ñu wut saabu bu ñu koy sang itam nañu basaale biir ba bala ca mën a génne ci ak jàppandi génn ana ku ko war a sang nag mooy ka ci njëkk mooy ku néew ba dénkaane woon ne na ko sang bu fi jugee kooku bu ko mënee sang moo ko war a sang naka noonu itam ñaari way dencante muy boroom kër diggante jëkkër ak jabar ku ci ne sañ naa sang moroomam donte ab taara la sax bu fekkee jigéen dafa faatu te amul boroom kër walla mu am ko sax waaye mënu koo sang kon jigéen ju ko gën a jege rek moo ko war a sang bu fa jigéen nekkul kon góor gum araamanteel ci denc mën na ko sang waaye su boobaa day suturaal yaram wa lépp te it day wut sekkeet wutal doxale ko diggante loxoom ak yaram wa bu fa jigéen nekkul góor gu mu xaraamanteel nekk fa kon su boobaa ñu tiimal ko rek te loxo ya buñ koy tiimal bu ñu ca weesu takku jare ya bu jigéen di tiimal góor nag mën naa dem ba ca conc ya bu góor di sang góor itam na suturaal awra ja lépp te bu koy raxas mu baril ndox ma te wut aw sikkeet doxale ko seen diggante sopp nañu itam mu doon ñetti càngaay lu jëkk maanaam càngaay lu njëkk la lañuy booleeg am déem bu ñu amul déem kon mën nañoo def li nga xam ne moom mooy saabu ak lu ñaareel la moom lañuy def ne càngaayal farata càngaayal ñaareel la moom lañuy def comme càngaayal farata ak lu ñetteel la moom lañuy def moom lañuy jël boole ko kaafuur xeet la ci xeetu laj koy mi bu fekkee ne amuñ kaafuur mën nañoo jël rek lat ko lañ bu ko ñett ya seetalul nag mënees na ko weesu ba muy set rek waaye nag sopp nañu muy tóol ba muy mat juróom ñaar bu ko weesoo nag dootuñu sopp tóol ga bu ko xasee weesu dootuñu sopp tóol ga sopp nañu itam ñu teg ko ci lu yëkkatiku ba ndox ma mën a siit sopp nañu itam bu ñu ko sangee ba noppi ñu wut lu mel ni ab sarbet fomp ko ca ba mu fendi ñu door ko sàng te gaaw koo sàng nag maanaam ginnaaw buñ ko sangee ba noppi dañ ko gaaw a sàng itam bu ñu ko sàngee ba noppi sobe génn ci moom itam du tax ñu baamu càngaay la su boobaa dañuy raxas sobe sa nga xamante ni moom moo génn rek ki ko doon sang itam moom bu noppee sopp nañu mu sangu sopp nañu itam bala ñu ko sang
ñu wut wëtteen def te lat ko lañ taf ko ci ay sujootu kaayam ak i poqtaani loxoom ak yu tànkam ak bunti yaramam yépp des na bind itam ci ab jëxam bismillah muy bismillahi rahmaani rahim des na bind itam ca dënd ba laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye lu ci ne ci baaraamu sànnikaay rek lees koy binde waaye dees ko bind ci daa bu ñu koy sàng itam sopp nañu mu doon lu weex te tóol bu dee góor ñu wutal ko mbubb ak tubay ak kaala te wutal kaala ga ab langal ca kanam ak ñaari mbalaan yoo xam ne dañu ko cay taxañ muy juróomi daggit bu dee jigéen ñu wutal ko mbubb akub cag akub ñagg wala boog cagg akub musóor ak ñeenti mbalaan yoo xam ne dañu ko cay taxañ su ko defee muy juróom-ñaari daggit càngaay lu ci ne bala ñu ko sàng nañu ca def lat ko lañ wala ñu suur ko daal cuuraay waaye nag ndab lu def sawara moom deesu ko yóbbu ci ay armeel jàmbur bu jigéen nag mën naa sang gone gu góor ba muy am juróom ñetti at waaye su ko weesoo du ko mën a sang jàmbur bu góor itam mën naa sang gone gu jigéen ba muy am ñetti at waaye bu ko amee moom it dootu ko mën a sang kuy sang nag bu ragalee seddu ndox ma sañ na koo tàngal néew ba itam bu fekkee ne ba muy dund ragaloon na ndox mu sedd moom it mënees na koo tàngal tuuti nugal ko tuuti ba mu mel na mu ko bëggee woon ba muy dund sib nañu nag fa ñu koy sange kenn nekk fa ku bokkul te ña koy sang wala ku leen di dimbali warees na koo jullee itam bu fekkee judduwaale na bakkan te ñu xam ak njullitam te doon ku teew te bañ a doon ku daggatoo ba la ca ëpp dikkul julli ga nag ñeenti kàbbar lay doon yoo xam ne bu jëkk ba rek nga cay yëkkati say loxo bu dee góor nga taxaw fa tolloog ndiggam bu dee jigéen nga taxaw fa tolloog ay mbaggam daldi kàbbar te bala ngaa kàbbar nga wax ci sam xel ne fas na ma yéene jullee néew bii bu dee kenn wala nga ne néew yii bu dee ñaar wala mu ëpp ko bu dee genn góor nga wax lii ca gannaaw kàbbar bu ne ca ñett yu njëkk ya muy ñetti rakkaayu njëkk ya ñetti rakkaayu njëkk ya maanaam gannaaw kàbbar bu ci nekk mooy bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi allazi amaata wa ahya walhamdulillahi allazi yuhyi almawta lahu alazamatu walkibriyaau walmulk walqudratu wassanaau wa huwa ala kulli shay'in qadir allahumma salli wa sallim ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin wa barik ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin kama sallayta wa sallamta wa barakta ala sayidina ibrahim wa ala ali sayidina ibrahim fil alamina innaka hamidun majid daa ci teg ne allahuma innahu abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika kaana yashhadu an laa ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna sayyidana muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduka wa rasuluka wa anta aalamu bihi allahumma in kaana muhsinan fazid fi ihsaanihi wa in kaana musii'an fatajaawaz an sayyi'aatihi allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu kon loolu ngay wax gannaaw kàbbar bu ne ci ñetti kàbbar yu jëkk ya gannaaw kàbbaru ñeenteel ba nag nga wax lii allahumma ixfir li xayyina wa mayitina wa xaadirina wa xaaibina wa saxiirina wa kabirina
wa zakarina wa unsana innaka ta'lamu mutaqallabana wa maswana wa liwalidina wa liman sabaqana bil iman wa lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwati allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al iman wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al islam wa as'idna bi liqa'ika wa tayyibna lil mawt wa tayyibhu lana waj'al fihi rahatana wa masarratana dal di sëlmal bu dee ñaari góor nga wax la dale ca bismillahi rahmaani rahim ba ca xamidun majid nga teg ca lii allahumma innahuma abdaka wabna abdayka wabna amatayka kaana yashhadaani an laa ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna sayyidana muhammadan sallallahu ta'ala alayhi wa sallam abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihima allahumma in kaana muhsinayni fazid fi ihsanihima wa in kaana musii'ayni fatajawaz an sayyi'atihima allahumma la tahrimna ajrahuma wa la taftinna ba'dahuma loolu ngay wax gannaaw kàbbar gannaaw ñetti kàbbar yu jëkk ya gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ca gannaaw kàbbar ñeenteelu julli bu jëkk ga dal di sëlmal bu dee mbooloo mu góor nga wax la nga waxoon ca bu jëkk ba ca majidun nga teg ca lii allahumma innahum abiduka wa abnaau abidika wa abnaau imaika kaanu yashhaduuna an laa ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna sayyidana muhammadan sallallahu ta'ala alayhi wa sallam abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihim allahumma in kaanu muhsinina fazid fi ihsanihim wa in kaanu musii'ina fatajawaz an sayyi'atihim allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum lii ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu jëkk ya gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ca gannaaw ñeenteel ba bu jëkk ba dal di sëlmal bu dee gone gu góor nga wax la nga waxoon ba ca majidun nga wax lii allahumma innahu abduka wabnu abdika wabnu amatika anta xalaqtahu wa razaqtahu wa anta amattahu wa anta tuhyihi allahumma faj'alhu li walidihi salafan wa suxran wa faratan wa saqil bihi mawazinahum wa a'zim bihi ujurahum wa la tahrimna wa iyyahum ajrahu wa la taftinna wa iyyahum ba'dahu allahumma alhiqhu bi salafil mu'minin fi kafalati ibrahima wa aafihi min fitnati alxabri wa min azabi jahannama li ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu jëkk gannaaw ñeenteel ba nga wax li allahumma ighfir li aslafina wa afratina wa liman sabaqana bil iman allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al iman wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al islam waghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat dal di sëlmal bu dee ñaari gone yu góor nag nga wax la nga njëkkoon a wax ba ca majidun nga wax li allahumma innahuma abdaka wabna abdayka wabna amatayka anta xalaqtahuma wa razaqtahuma wa anta amattahuma wa anta tuhyihima allahumma faj'alhuma li walidihima salafan wa suxran wa faratan wa saqil bihima mawazinahum wa a'zim bihim ujurahum wa la tahrimna wa iyyahum ajrahum wa la taftinna wa iyyahum ba'dahuma daan ne allahuma alxiqhuma bi saalihi salafil muminin fi kafalati ibrahim wa aafihima min fitnati alxabri wa min azabi jahannam loolu ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu njëkk ya gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ba muy genn gone gu góor dal di selmal mu ne bu dee mbooloom gone yu góor nga wax la nga njëkkoon a wax ba ca majidun nga teg ca lii allahuma innahum abiduka wa abnaaw abidika wa abnaaw imaika anta xalaqtahum wa razaqtahum wa anta amattahum wa anta tuhyihim allahumma faj'alhum li walidihim salafan wa suxran wa farsan wa saqil bihim mawazinahum wa a'zim bihim ujurahum wa la tahrimna wa iyyahum ajrahum wa la taftinna wa iyyahum ba'dahum daate teg na allahuma alxiqhum bi saalihi salafil muminin
fi kafalati ibrahim wa aafihi min fitnati alqabri wa min azabi jahannam. kon lii ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu jëkk yi gannaaw ñeenteel ba nag nga wax la nga waxoon ba muy genn gone gu góor daal di sëlmal. bu dee jenn jigéen moom it nga wax la nga njëkkoon a wax ba ca majidun nga wax li allahumma innaha amatuka wabnatu abdika wabnatu amatika kaanat tashhadu an laa ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna sayyidana muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduka wa rasuluka wa anta aalamu biha allahumma in kaana muhsinatan fazid fi ihsaniha wa in kaana musiatan fatajawaz an sayyi'atihima allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha. loolu ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu jëkk ya gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ba muy genn góor dal di sëlmal. bu dee ñaaru jigéen nga wax la nga waxoon ba ca majidun nga teg ca lii allahumma innahuma amataaka wamnata abdayka wamnata amatayka kaanata tashhadaani an laa ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna sayyidana muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduka wa rasuluka wa anta aalamu bihima allahumma in kaanata muhsinatayni fazid fi ihsanihima wa in kaanata musiatayni fatajawaz an sayyiatihima allahumma la tahrimna ajrahuma wala taftinna ba'dahuma. loolu ngay wax gannaaw ñett yu jëkk ya gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ba muy jenn jigéen rek dal di salman. bu dee mbooloo mu jigéen nga wax la nga waxoon ba ca majidun nga wax lii allahumma innahunna imaa'uka wa banaatu abidika wa banaatu imaa'ika kunna yashhadna an laa ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna sayyidana muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihinna allahumma in kunna muhsinatin fazid fi ihsanihinna wa in kunna musiatin fatajawaz an sayyiatihinna allahumma la tahrimna ajrahunna wala taftinna ba'dahunna. li ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu jëkk ya gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ba muy jenn jigéen dal di salman. bu dee genn gone gu jigéen nga wax la nga waxoon ba ca majidun nga wax li allahumma innaha amatuka wabnatu abdika wabnatu amatika wa anta xalaqtaha wa razaqtaha wa anta amattaha wa anta tuhyiha allahumma faj'alha liwalidiha salafan wa suhran wa farasan wa saqil biha mawazinahum wa azim biha ujurahum wa la tahrimna wa iyyahum ajraha wa la taftinna wa iyyahum ba'daha allahumma alhiqha bi salihi salafil muminin fi kafalati ibrahim wa aafiha min fitnati alqabri wa min azabi jahannam. loolu ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu jëkk ya gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ba muy gone gu góor dal di sëlmal. bu dee ñaari gone yu jigéen nga wax la nga waxoon ba ca majidun nga teg ca lii allahumma innahuma amataaka wamnata abdayka wamnata amatayka anta xalaqtahuma wa razaqtahuma wa anta amattahuma wa anta tuhyihima allahumma faj'alhuma liwalidiha salafan wa sukhran wa faratan wa saqil bihima mawazinahum wa ahzim bihima ujurahum wa la tahrimna wa iyyahum ajrahuma wa la taftinna wa iyyahum ba'dahuma allahumma alhiqhuma bi salihi salafil muminin fi kafalati ibrahim wa aafihima min fitnati alqabri wa min azabi jahannam. loolu ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu jëkk ya gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ba muy kenn dal di sëlmal. bu dee mbooloom gone yu jigéen nga wax la nga waxoon ba ca majidun nga wax lii allahumma innahunna imaa'uka wa banaatu abidika wa banaatu imaa'ika anta xalaqtahunna wa razaqtahunna wa anta amattahunna wa anta tuhyihinna allahumma faj'alhunna liwalidihinna salafan wa suxran wa faratan wa saqil bihinna mawazinahum wa ahzim bihinna ujurahum wa la tahrimna wa iyyahum ujurahunna wa la taftinna wa iyyahum ba'dahunna allahumma fa alhiqhunna bi salihi salafil muminin fi kafalati ibrahim wa afihinna min fitnatil qabri wa min azabi jahannam. loolu ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu njëkk gannaaw ñeenteel ba moom it nga wax la nga waxoon ba muy kenn dal di salmal. bu dee ay góor ak jigéen nag nga wax la nga waxoon ba muy góoru kese bu dee ay mag ak i gone itam nga wax la nga war a wax bu doon magi kese.
bu néew ya baree nag sañees na leen a ber kenn di leen jullee waaye boole leen moo gën bu ñu leen di jullee itam ku ñu defee ne moo ca gën moom la ñuy féetaleeg yilimaan bu dee góor ak ku jigéen itam góor ña la ñuy féetaleeg yilimaan donte ay gone lañu sax bu dee mag gi gone nag itam mag ña la ñuy féetaleeg yilimaan kon mën nañ ko yemale foofu incha allah bala moo gudd bu baax bu ko defee bu subaa ñu daal di ñëw ci li nga xam ne moom mooy àggale bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.